بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. رواه مسلم. mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw bi ñu santee borom bi subhaanahu wa taala kañ ko màggal ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñëwaat ak yéen ci seen darsu tey bi ñu leen di amal ci semaine bu ne. dars bi nag tey mi ngi aju ci benn xadiis bu am solo, di xadiis boo xamee ni saxaabi yu bu ñu wax abu saidin alxudriy radiallahu anhu moo ko jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xadiis bi jëm ci ban taxawaay la jullit war a am, ban taxawaay la njiit war a am, ban taxawaay la boroom xam-xam war a am ci saa yu gisee loo xamee ni wuute na ak ndigalu borom bi subhaanahu wa taala, saa yu gisee loo xamee ni wuute na ak ngërëmal yàlla subhaanahu wa taala, saa yu gisee loo xamee ni doomu aadama bi daf koy def te mu doon loo xam ni yàlla subhaanahu wa taala daf ko tere, ban taxawaay la ci war a am. nga xamee ni yàgg nañ koo wax alquran yëpp boo ko seetee daanaka li ci ëpp li mu lay jàngal mooy ni xeex bi am ci diggante lu baax ak lu bon du fi jóg ba ilaa yawmi diin. waaye nag xeex boobu saa yu jibee ñaari taxawaay rekk mooy am, ñaari camp rekk mooy am. benn bi mooy camp wu ñi nga xamee ni saabu ne ñu ngi dellu ci seen borom subhaanahu wa taala di xeeñcu ngërëmal yàlla subhaanahu wa taala, te mooy ñi nga xamee ni ñoo àndoon ak suñu maam aadama ak xawwa ba ka yàlla wàccee ci kaw suuf te mu tuub dellu ci borom bi subhaanahu wa taala ni rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. ak beneen camp bi nga xamee ni ñoom ñu ngi ànd ak iblis nga xam ni ba ko yàlla génnee aljanna wàcce ko ci kaw suuf moom dafa féeteerlu, maanaam di bàkku ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala. su ko defee gannaaw ñaar yi rek ñoo am ci àdduna, mënut a ñàkk ki nga xamee ni dafa gëm yàlla subhaanahu wa taala, ki nga xamee ni dafa nangoo dellu ci boroomam subhaanahu wa taala, même bu ko njuumte dalee mu dellu tuub ci yàlla. kooku camp bi mu war a àndal mooy camp bi nga xamee ni ñoom dañoo taxaw temm ci ni ñu war a dunde ci kaw suuf, moo di ni borom bi subhaanahu wa taala bëgg ñu dunde ko ci kaw suuf, te mooy ñi yàlla ni woon fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa. waaye ñeneen ñi ci des ñoom toujours beneen camp bi la ñuy àndal, te mooy camp wu iblis nga xamee ni ñoom la yàlla naan wa man arada an dhikri
فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. nga xam ni kon xadis bi li muy jàngale mooy képp koo xamee ni gis nga lu bon, gis nga lu wuute ak ndigal borom bi subhanahu wa taala, gis nga lu yàlla xaraamal, ban taxawaay nga ci war a am. yàlla subhanahu wa taala nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, su fekkente ni danga am doole mën koo dindi ci sa loxo, yow lañu la sant mooy nga dindi ko ci sa loxo. moo di tey képp koo xamee ni yàlla subhanahu wa taala daf la dénk ab réew, nga xamee ni lépp luy doole ci sa loxo la ne, yow boo gisee lu neexul yàlla, sa responsabilité mooy nga taxaw temm ci loolu dañ ba jeex fi tàkk. waaye nag su fekkente ni amoo doole boobu, su fekkente ni amuloo mën-mën boobu, da ngay toxu dem ci étape bi ci topp, te mooy nga dindi ko ci sa làmmiñ. mooy sooy waaraatekat nga waare, sooy boroom xel mu rafet nga waxe xel mu rafet, sooy boroom xam-xam nga waxe xam-xam, ba loolu yàlla subhanahu wa taala dindi ko fi mu jóge. su fekkente ni nag loolu amoo doole def ko, ndax jàpp nga ni ñi ngay waxal tey dañoo féeteerlu te ñoo la ëpp doole, te tey boo waxee ñu faagaagal la walla ñu néewal la doole, boobaa da ngay toxu dem ci beneen étape bi ci topp, te mooy nga mettit lu ko ci sa xol, nga bañ ko ci sa xol, nga tawat ko yàlla subhanahu wa taala, tàllal sa ay loxo borom bi subhanahu wa taala. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni étape boobu mooy étape bi gën a doyadi ci ku gëm yàlla subhanahu wa taala. waxul ni kooku mooy ki ngëmam gën a doyadi, waaye dafa ni maanaam li nga xamee ni mooy meññeent bi jóge ci ngëm yàlla, ci taxaw temm pour soppi lu bon li nekk ci kaw suuf, ba ca ëpp doole mooy nga fexe dindi ko ci sa loxo. boo ko mënul nga fexe dindi ko ci sa làmmiñ, boo ko mënul nga fexe dindi ko ci sa xol, te mooy nga dellu ci yàlla subhanahu wa taala, tawat ko yàlla, ñaan yàlla, yàlla dindil la ko. su ko defee nga gis ni kon bu fekkonte ni saa bu ne ku ne ma ngay taxaw ci taxawaay ba mu war a taxaw, ki mën a dindeeg loxoom dindeeg loxoom, ki mën a dindeeg làmmiñam dindeeg làmmiñam, ki mën a dindeeg xolam dindi ak xolam. te nag yenn saa yi dindi bi nekk ci xol mën naa gën a efficace ki nga xam ne day dindi ci loxoom walla ci làmmiñam. ndax am na jaamu yàlla yu sell yoo xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ku nekk ci seen biir koo xamee ni mu ngi sol ay sagar, bu jéggee ndox kenn du ko naan, waaye nee na bu dogoo yàlla def lu mu ñaan rek yàlla subhanahu wa taala def ko ci saasi. ma ni kon kooku soppeem moo ëpp doole, moo gën a am solo ki nga xam ne day soppee ci loxoom. moo tax bu leen xeeb mukk ki nga xamee ni bu gisee lu neexul yàlla subhanahu wa taala da koy mettit lu ci xolam, jéem koo dindi ci xolam, te mooy toroxlu dellu ci yàlla, ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla jële fi loolu. nga gis ni
taxawaay mënul ñàkk ci kaw suuf benn nag sa taxawaay doon dimbali dëgg ak jële fi caaxaan walla sa taxawaay doon jéem fi samp caaxaan waaye jéem fi jële li nga xamee ni mooy dëgg waaye taxawaay moom du mën a ñàkk mukk gis nga yàlla subhaanahu wa taala boo demee ci suuratul qasas mi ngi ñuy nettali benn waay buñ daan wax qaaruun nga xamee ni mi ngi bokkoon ci nitu yonent yàlla Muusaa ya maanaam ci ñi jamonoonte woon ak moom mu leen doon woo ci yàlla ci ñooñu la bokkoon walla nga ni sax dafa bokkoon ci ñi nga xamee ni ci nitu yonent yàlla Muusaa yi la bokkoon waaye gannaaw gi dafa bew ba weddi yàlla subhaanahu wa taala moo tax yàlla ni inna qaaruuna kaana min qawmi Muusaa fa bagaa alayhim wa aataynaahu min alkunuuzi maa inna mafaatixahu latanuu'u bil usbati ulil quwwa yàlla ni am na benn waay bu ñuy wax qaaruun boo xamee ni ci nitu yonent yàlla Muusaa yi la bokkoon waaye dafa bewoon lu tax mu bew yàlla ne dañ ko joxoon alal ju bare alal joo xamee ni caabi magasin yi mu yor denc fa ay ooram ak alalam nee na buñ ko sëfee ci gëléem ga day onk yàlla subhaanahu wa taala bi mu ko joxee loolu mu daal di bew ndax nag bew toujours rek li koy waral mooy nit ki gis ni am na oomal na kalla inna al insana la yatgha doomu aadama bi bew na mu mel ne dañu laaj yàlla lu tax mu bew mu ni an ra'aahu staghna ndax dafa gis ni fi mu toll am na lu ko doy mën na fajal boppam ay soxlaam yàlla ni xanaa dafa fàtte ni bis dana ñëw mu dellu ci yàlla inna ila rabbika rujaa bis dana ñëw nga dellu ci sa borom subhaanahu wa taala waaye gis nga li ma leen di wax ni taxawaay mënul ñàkk Qaaruuna bi mu bewee bew googu maanaam ay nitam yi nga xamee ne ay waaraatekat lañu taxaw nañu wax ak moom id qaala lahu qawmuhu laa tafrax inna allaha la yuhibbu alfarixin ñu ni ko ay waay Qaaruun bul bew bul bég ba fàtte sa borom subhaanahu wa taala mi la jox wërsëg bi ndax yàlla bëggul mukk jaam boo xamee ni day bew lii la yàlla subhaanahu wa taala jox mën nga ci am adduna am ci àllaaxira wabtaghi fi ma aataaka allahu daara al axira lii la yàlla subhaanahu wa taala jox ci alal sàkku ci àllaaxira waaye wala tansa nasibaka min addunia bul fàtte sa cër ci àdduna na nga ci lekk na nga ci naan na nga ci solu na nga ci am dëkkuwaay waaye nag na nga ca sàkku sa àllaaxira gis nga ñaari waxi ni sax dafa wuute sàkkul ci li la yàlla jox àllaaxira ak bul fàtte sa cër ci àdduna baatu sàkkul moo gën a dëgër fuuf bul fàtte mooy li la yàlla subhaanahu wa taala jox fexeel ba am ci ngërëmal yàlla am ci kërug aljanna am ci texe ak mucc ci safara waaye àdduna it bu ko fàtte mooy na nga lekk na nga naan na nga solu na nga dëkk na nga war ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna allaha subhanahu wa taala ahabba ida an'ama ala abdin an yara athara nicmatihi alayhi yàlla dafa bëgg bu defalee nit ki xéewal mu gis jeexitu xéewal googu muy feeñ ci nit ki waaye yàlla jox la nga ne ay sagar ngay sol yàlla bëggul loolu yàlla jox la nga ni doo lekk lu baax yàlla bëggul loolu yàlla jox la nga ni doo dëkk fu rafet yàlla bëggul loolu yàlla jox la nga ni doo sol lu rafet yàlla bëggul loolu yàlla dafa bëgg bu la defalee wërsëg wa feeñ ci yow loolu la yàlla subhaanahu wa taala bëgg
waaye nag adduna gi gannaaw dañ la fi indi pour nga liggéey sa àllaaxira mooy la nga xamee ni moom nga soxla ci àdduna na nga ko def la nga amul soxla ci loolu na nga ko boole lépp yóbbu ko àllaaxira xam ni nag àllaaxira du nangu booy dem ngay accompagner ay bagage waaye lépp loo am da nga koy fret mu jiitu la soo demee fekk nga fa waaye booy dem doo yóbbaale dara ay nitam continuer di ko waar naan ko wa ahsin kama ahsana allahu ilayk ni la yàlla defale njekk te defaloo ko dara mu jox la alal yawit fexeel ba delloo yàlla njukkal ci njekk googu mu la defal te mooy nga jox ko jaamam yi waaye wala tabghi alfasada fi l ard inna allaha la yuhibbu almufsidin waaye bul doon koo xam ne da ngay bew di yàq ci kaw suuf ndax yàlla bëggul loolu gis nga bi mu waxee loolu Qaaruun bu daan génn ci ay nitam am na ñoo xam ne àdduna rek lañ bëgg ba ka waaraatkat yi waxee ak moom mu dóor dënnam ni innama utituhu ala ilmin indi man dama am sama xam-xam gëstu ba mën a génne or mën koo segg mën koo defar ba am sama alal bu ma kenn yàlla yàlla ni ko awalam yaalam anna allaha qad ahlaka min qablihi min alqurun man huwa ashaddu minhu quwa wa akfaru jamaa wa la yusalu an dunubihim almujrimun yàlla subhanahu wa taala ni ko bul ëppal nag ndax xamoo ni am nañu la fi ëppale woon alal ëpp la nguur ëpp la doole waaye ñëpp gis nañu fi yàlla mujjee ñoom ñëpp la yàlla alak dellul ci sa boroom balay sa mbugalu boroom subhanahu wa taala di ñëw waaye fa xaraja ala qawmihi fi zinati yàlla subhanahu wa taala nee na bu daan génn nag sañse war ci ay naaru góoram ñu dànn ko ak ay nënd di ko woyal di ko jiin di ko tagg mu yëkkati ay mbagg su ko defee nag qaala alladina yuriduna alxayata addunia ñi nga xam ne ñoom seen gis-gis yëpp mi ngi yem ci àdduna gi ragal yàlla nekkul ci ñoom ngëm yàlla nekkul ci ñoom luñ daan wax yaa layta lana misla ma utiya qaaruun innahu la du xadin adim ay waay aka neexoon li Qaaruuna am ñu am ko lii daal mooy xéewal lii daal mooy cër lii daal mooy teraanga ndax ñoom loolu rek la ñu gis waaye boroom xam-xam yi génn ni nag wa qaala alladina utul ilma waylakum thawaabu llahi xayrun liman amana wa amila saliha wala yulaqaaha illa sabirun boroom xam-xam yi nag daal jóg ne na ngal la waay yéen a ngi sànku de dellu si leen xam leen ni li ngeen di jëf da am ci ay tuyaaba yàlla dencal leen ko ba àllaaxira mu doon mucc ci safara doon texe dugg aljanna loolu day moo gën ci képp ku gëm yàlla tey def lu baax waaye loolu nag wala yulaqaaha illa saabirun foog nga mën a muñ poñutug àdduna gi bañ koo xool bañ cee teg sa bët waaye nga xool àllaaxira xool bàmmeel xool mettidu safara boo ko xoolee rek da nga fi bàyyi àdduna gi te wuti sak àjjana borom subhanahu wa taala waaye nga gis ni Qaaruuna déggul ñi bëgg àdduna dégguñu yàlla nag daa dee ni nag man su ma demee nag ba pas-pas yi ngëm-ngëm yi valeur spirituelle yi ñu bëgg koo ñàkk ci kaw suuf yàlla subhanahu wa taala nee na du ma ko seetaan nee na nag foog ma intervenir ndax nag Qaaruuna bew na weddi na yàlla te mi ngi bëgg weddiloo yeneen nit yàlla kon nag man yàlla subhanahu wa taala foog ma intervenir yàlla ni fa xasafna bihi wa bidaarihi al ard yàlla nee na ma xar suuf si rek Qaaruuna daal di dugg alalam ja yëpp dugg ma maasale ko suuf adduna bi continuer di dem fa ma kaana lahu min fiatin yansurunahu min duni illahi wa ma kaana min almuntasirin amul kenn ku ko mën a dimbali ñooñu ko daan topp di ko dar
di tagg ay maamam kenn mënul ko muccal keroog kenn mënul ko dara allahu akbar nga xamee ni keroog amul kenn ku ko mën a dimbali yàlla subhanahu wa taala ni nag gaa yooyu nga xamee ni ñoo ñeewoon qaaruun wa asbaha alladina tamannaw makanahu bil ams yaquluna way ka anna allah daa dee nag dellu ci yàlla daa dee ni ngal la waay daa dee ni yàlla te subhanahu wa taala bëggul ku beew de way ka anna allaha yabsutu rizqa liman yashaau min ibadihi wa yaqdir daa dee ni ngal la waay yàlla rek moo mën a joxe wërsëg waaye yàlla dong moo mën a xañe wërsëg keneen mënu ko def lawla amanna allahu alayna la xusifa bina wala la xasafa bina way ka annahu la yuflixu alkafirun gaa yi ni ñun dey am nañu chance ba nu yàlla musalee ba weddi ak bew gi Qaaruuna egguñu fa ba tey ñu mën a mucc nii yàlla subhanahu wa taala ni leen mbir mi noonu rek lay demee tilka daaru al-aaxira najcaluha lilladina laa yuriduna uluwan fi l ardi wala fasada wal aaqibatu lil muttaqin gis ngeen xadis bi ni mu tëdde mooy man raa minkum munkaran képp koo xamante ni si atte borom bi subhanahu wa taala ndax yàlla nee na loolu rek moo mën a garanti sécurité doomu aadama yi moo mën a garanti ni maanaam keneen dootul rey wala kum fil qisaasi xayaa yaa ulil albaab yàlla nee na yéen borom xel yi laay waxal xam ngeen ni bu fekkee ku rey ñu rey ko léegi bakkan yëpp daañu tuuti kon bakkanub doomu aadama yàlla subhanahu wa taala daf ko ormal yàlla daf ko fonk moo tax bokk na ci ñett mbir yi nga xamee soo koy défendre ba sa bakkan rot ci yow maanaam shahid nga martyr nga aljana nga jëm mooy nit bëgg ñëw jël sa bakkan nga taxaw xeex ak moom défendre sa bakkan ba ñu rey la ca kooku aljana nga jëm wala boog nit ki bëgg jël sa alal nga taxaw xeex ak moom ba sa alal jooju ñoom bu ci sa bakkan desee yow martyr nga aljana nga jëm wala boog nit ki ñëw